fanweru juni ñaar yi di juroom ben fukki juni ndax da nga baax fanweru juni wa baaxna de gisoo jurge da rek dama bëgg ñibi motax baaxna waxuma la dara sax mi boy jaay xam ak ko sax bu mu set dama ka sangor da sawal ko sen setay bi rek jaar na xar momu biir bi day daw xar mi biir bi day daw xar yi ni sen biir yi dañuy daw ye ko xar yi sen biir dañuy daw xolal xar yi xolal jurge ndax sen biir yi day daw jur na lu biiram ci daw ki moko wax lambal fi rek sen biir day daw biri dawul ki daf may yakal bi mu ñewé ba légui daf may yakal daf may yakal yow de madame yow da nga bax patron da nga bax de man de gis nga bima ñewé dakaru ba légui di jaay jaay na fi million ak lu tek xaaliss ba bép action parce que juné te gis nga goné gi ma jël pour mu jappelé ma bu doonam xër wala mu nekk ak boy jaay na ko ndax goné gi togul taxawul day dox rek dur gep sacc nañ ko action bép action séna yalla bu ko deug kay man kay motax xar geet gi wet ko nañu sax sey xar motax ma bëgg jaay leñu bi sonna torop duma fi ñewé ba légui sonna torop man dama xamul borom café ge may bo lék sax ndax bi mu ñewé ba légui bi la tapala rek yom na tapala bi tapala xar tapala dal metti na dé massa metti na tapala rek duma sax lafu taxaw xana kay lén rek lay joy tapala ba na tapala lay xar tapala ñu xamanté won mu ñëk deug na xna ben bitel bo xamné ku mako jox du romb sa buntu du romb sa place bi waxuma la sax sen doko gis ay ndiatigue ndiatigue fo ne won bay doga ñew fi ñaka xam rek deug la de ñaka xam mom limu waral bari na metti na de metti na torop metti na de man de fum toni dama son motax ma bëgg xam nga ne li ëpp na fan wéra juni lool motax ma bëgg ko wanté rek ñibi place dañ koy ar nak place dañ koy ar deug la de ah man kay ah kon ta yalla bolé nañ deug la ne alhamdullilah ah alhamdullilah bitel bi de kuma ko mosan jox sa a jox fajuna digi waaw arbi tawala rek la kay jaay tawala erreur de tawala eh noy def ni yow ma dem la ngir yalla da nga bok ci dem yek noko ri yow ah ñun nga bëgg fofu ñu dem suñu yoon ñun dem yek noko ri ci nga bok ar tawala la tawala lay jaay xar bi tawala tawala bi mom ko saw nit yi fi nek nak way dimbalima la wax dimbalima yow ci dem yi nga bok nga ñew di andi fi ay luma xamul li do ko fi suwe da nga xam lepp deug la yow da ngay sadik sadik ni sadik tawala bandi wo sa yow son mo luma ko dara malay jox mo leen di yëngal ni bitel bi mo doy war da nga pass ke mo dem la xam nga mo tuñu tawala waxo deug ni ngi raj raj ni waxo deug ani tawala la wissal ma ki wissal ma place bi yep ñu ñep dinañ la may jamm wissal ani tawala lay jox wissal wissal gemañ gemañ ki wiss ko gemañ ci mo def na wiss nak mu nopi di watal loxey di watal man buma woto jalle gisuma bo gisul ya xam way dama ko jël te dama sa gembal gi deng la ilaha illallah ni ko solo beuri te dis tekil ma tekil ma jël lepp yobu ndiar yow mom ko doy war da tawala la ko jaa ar tawala farax ji ak sey rebu dis bi tawala tawala bi yow tawala sama jamm yow ma lima tawala la jaa tawala tawala tekil ma kar tawala
tafala papa kay jënd kar tafala rek tafala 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 rek tekil yep tafala lay jër tafala tafala kar bi tafala la tafala kar tafala tafala da nga contane mo tam day def xamna yep kar tafala kar bi tafala tafala lay jër wa yow eh eh la ilaha illallah demna li mo ci deson nak yobul len lepp. Wayo gëddi gi jeex na ri waaw kay nak tamaski mom sayé tamaski mom amatu fi man mom xaaral lek yoy yep duma fi fekk wassa bala lenen di xew ñu tamaski ak jamm. So de lo day ñaw sa mam mi ngi fi sa mam dafa magget ay yaay yaay xol ma yaay ki yaay yaw la yaay yaay yow yere yuma so yaay yaw la ki yaay yaw la sa mam dafa magget yaay yow la yaay la fi am nekkal yow la am